wolofal la ñu tudde ko li xew ci réew mi min bahri tawil. li xew doy na waar sun réew mi nekk daay gu féppi boy di yàq yi alal taal fépp bay jàpp ndaw di rey. li xew doy na waar sun réew mi nekk daay gu féppi boy di yàq yi alal taal fépp bay jàppi ndaw di rey. ñi daa xëy di wut luñ yóbbu seen bunt yépp tëj ñi ngi baari bépp yoon ku jóg na ma dem du wéy. li jur lépp dik tooñaa ngi goog nguur gi ñoo ko def ndesees tiis bi lañ rey maandu wuñ ay bi duñ ko fay. di tëj nit ñi fitnaal leen ku sampum dëndëm ñu fel ki jiite di dictateur bu wow bopp déggi jay. ba tax ndaw ñi ñoo yay fépp kuñ yàgg des lu diis ba attanutul fépp ak résisté ca topp kay. ñi am baat ñu leen di déglu am nañ ci wàllu goog dañoo sëgg faf def miig di seetaan ba mboy gi boy. ñeneen ñi gënal seen poos dinañ wuy ji ab jolof bu fees politique ak gëmmu dóor lañ fa teg gu rëy. média bi ñu ger leen artu leen kenn du wax li xew ba coupé signalub gaa yi def kumba ñàkk ndey. jógee ja ni luy informé nañ tëj ko njëkke net réseaux sociaux yi moo lawal yëf yi nañ ko fay. xamuñu woon ni VPN fa waay dugg laal mu dox connecté mu dem normal ba tey ñi ngi ci jàpp ngoy. na buur yàlla jeexal lépp lan ñaan ko teg fi ay defarkat yu xir cig maandu sun réew mi jóg ci ay. na buur yàlla jeexal lépp lan ñaan ko teg fi ay defarkat yu xir cig maandu sun réew mi jóg ci ay. jëlee fi yi lay tooñkat di ay yàqkat yu mag dugal réew mi ciy looxoor ak i fitna dëkke mooy. wasalli ala alxibbi safiyi shafiina wa aarin lahu ya rabbi fekk noo ngi saddi way.